ginnaaw gi laa takkoon soxna bi mais su ma ñëwee nag damaa fekk gars yi dugal ma seen bagage pour moom dañ ko jëmal quoi ma ne ko yow mu ne ma waaw ma ne ko non kenn mënu laa jëmal parce que nit taw dëkk mu ne ma lii naka la mun demee ma ne ko ah mais ndeketee moom toog bi mu toog fële maanu quoi téye boppam lu yàgg dafa dem ba cër bi miin loolu ma toogaat lu tolloog 6 mois ma ñëwaat fa jóge mission jaar fa mënu ma yow ma ne ko ah mënu ma li nga wax dëgg la affaire du seytaane ndekete man maa miinoon téye sama bopp ba mujj affaire bi mais léegi sama affaire bi waaw mënu ma dama gis ndànk-ndànk nan nga jékki-jékki dañ ko voilà mënu ma loolu la parce que affaire dafa connecté ak sa bopp xam nga loolu la incha allah waaw loolu mooy mbir moo tax ki nga xam ne par exemple dañ ko takk xala dañ koy delloo ci yàlla dindi ko ci lépp lu shirk ñaanoo ko yàlla subhanahu wa taala voilà yàlla dindi ko waaw Faatiha la Falaq ak Naas moom moo koy dindi waaw ci koo xam ne dafa ko muslim bu fekkee dafa yàgg ci moom la day xaw a taaxalu tuuti jéem a fortifier boppam parce que li ko waral mooy cër day miin même loxo ni boo ko bakkee lu yàgg sax boo ko bëggee tàllal ak loolu la incha allah waaye affaire xale yooyu kenn mënu koo takk muslim mais boo bokkee ci yenn 11 groupe yi nag gars yi mënuñ laa jàpp loolu la incha allah waaw waaye muslim moom ah bu doon loolu kon sérieux benn yoon lay ñëw fi da ngaa foog ni gars yëguñu yëg nañu de awliya seytaan yi nekk Sénégal yëpp yëg nañ ñu fii chaque fin du mois dañ koy taxaw te dañ leen di dégradé dégradation boobu buñ ci amoon pexe kenn waxatu kon mbir mi du rafet ak ki la bëgg a toroxal soo ko mënee toroxal kay saa yi da koy toroxal loolu moo tax seet na ins ak ins wal jënd mooy nitu guddi waaw mooy ki doon laajte ndax dëmm am na dëmm baatu olof la waaye nit boo xam ne seytaane la ak jinne boo xam ne seytaane la ñoom ñaar bu ñu àndee loolu moo jógteef voilà loolu moo jógteef parce que yàlla nee na xalaqa maa bind fa sawaa ma yemale leen kon bu ñu uutee rek ci xam-xam la ñu uutee voilà ci xam-xam la ñu uutee ki ci gën a garaaw nag xam nga moom dafa garaaw mbir parce que du takk du naan du diw du raay waaye nag am na pouvoir xool la wala mu wax ci yow wala mu dóor la wala mu jox la lekk wala naan waaw loolu la incha allah musrik nag moom il faut mu yor ay bagages musrik moom il faut mu yor ay bagages soit muy jat wala mu def adat wala mu yore bagages yi ngay gis ni parce que lii ngay gis ni yëpp jinne moo koy doxal waaw lii yëpp jinne koy doxal waaw alimentation jinne bu ci ah xool ko nii rek mi ngi mel ni ay batterie yu bëri waaw bu ñu mënee lii yëpp baaxuloon kay kon dama naan gàllaaj amuloon mais lañ ci daan gisatuñ ko ci mais jinne ci nekkoon dem na dafa mel ni batterie rek le courant bi jeex na batterie kese moo koy def yii moom noonu la mel rek léegi nag ak xam nga yeeg affaire yu mel noonu nañu ko exposé nag c'est pour nit ki mën a xool exactement li nga xam ni moom lañ koy tere pour mun koo xam ni parce que boo sérieux bi bala ngay xam solo dëgg nga dem ci marché hebdomadaire marché lu muy parce que boo fa yendoo ba ngoon boo heure bi boo defalee say bagage boo war a dem ngay dox ci marché bi da ngay for bagage yi nii xale yi dañuy tekki seen bagage yi di sànni jigéen ñi dañuy dindi même gars yi sax dañ ci gis ku tekki loobu nga dem fekk benn ruq mu ñëw ko parce que def naa ko fii Ngéeñeen benn waay xoolal nii la taxawee ñu ma xool nii quoi mais ndekete bi dafa yor benn ngandam ndombo boo xam ne xaw ma siiru lañ ko siiru ah waaw siiru ah mooy muusu àll yu ngande yooyu siiru bu jaune affaire nee la mel mais waa ji taxaw na côté bi jékki-jékki ñëw taxaw boor bi jékki-jékki wër ma nii quoi ba ma ràññee ko mais ba ma ñibbee kër gi ma nekk ci la waa ji soog a ñëw indi ay bagages am ñëw tegal ma benn ngandam ndombo ne ma gis nga affaire bi ma ne ko mun ma ci fukki jumaa di laa la bëggoon joxe mais damaa rus parce que li nga taje Faatiha ci iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ci laa gis sama bopp ma dugg ci biir jàkka ji xoolal tekki affaire bi mais nag wusoon naa ko indi quoi mais même ñu nekk sama boutique naa ko jël dem ñu nekk boutique am yëpp mu raafal ko indi ko ñu mu ñëw si vêtement la sol mu ne ma xam nga takkatu galaaj lu garaaw parce que nii ma ñëwee nii galaaj yi ñoo deñ ah macha allah galaaj yi ñoo deñ mais fekkoon ni tey jii di woon galaaj yi dafa deñ boo ma séenee may dem damay mel ni ku këfalu mooy am waaw nee na damay mel ni ku këfalu ah waaw nee na charge bi da koy gis nii quoi mu marqué ci xamuñu ay commerçant la ma ne ko waaw mu ne mais xoolal tey ni ma fekk takkuma dara mais dama sax ñime quoi voilà parce que takkati galaaj day ragal day